maaleykum suñu mbokku journaliste yi ñoo ngi jógee ci réunion nouvelle responsabilité te comme ni ko président bi waxee léegi am na ay points yoo xam ne moom lañu inscriroon à l'ordre du jour ci point yooyu am na rek loo xam ne ñun ñëpp a ko gisandoo parce que dañuy xëy rek gis benn journal bi nga xam ne dafa génn benn article comme quoi que mën na am président Amadou Ba ñu demandé lu ñu naan immunité parlementaire pour ñu xam ndax moom am na implication wala déet ci benn affaire boo xam ne yaakaar naa ne bu ñu ko wax ba léegi kenn tudd ko ci loolu nag jaaxal ñu lool bett ñu également lool mais nag ku gis ne parti au pouvoir nu mu demee ba léegi bi nga xam ne ku yëkkati baatam wax loo xam ne neexu leen muy chroniqueur muy journaliste muy opposition ñu gis ne dañuy jóg di la fexeel loolu bu mu amee nag ñoom ay responsables yu bëri ay militants ay sympathisants ay démocrates fii ci biir réew mi ak ci bitim réew ñoo xam ne nee nañ ñoom kat pare nañ parce que am na loo xam ne commencé woon na di am mais loolu moom kenn du ko yëkkati jëmale ko ci suñu leader muy le président Amadou Ba. Amadou Ba, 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 Amadou Ba. non c'est que man gars yi salaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax tey du ma nuyoo quoi vraiment parce que li tax du ma nuyoo mooy maanaam Am Bongo dama bëgg a xam Am Bongo lan la yebee sénégalais yi askanu Sénégal ban kanam lañ la woon Am Bongo ba à chaque fois nga ñuy manqué de respect yow Am Bongo yaag ñi nga àndal Am Bongo da nga yeewu benn jour dégg benn journal mu ne Am Bongo dañuy waaj a lever immunité parlementaire am ci journal nga ko lire mais yow ay la yéwén comme yow doo ñemee wax mukk yow chaque jour da ngay yónni nga dem yónni say booy ne leen dem leen wooteel ma conférence de presse mais booy yi buñ ñëwee nañu wax li nga xam ne moom la journal bi bind bu ko defee bu ñuy tontu ñu tontu journal bi mais lan ngeen ci laaxaalee état bi maanaam commencé nañoo manipuler opinion bi di gëmloo nit ñi ne leen état bi dafa bëgg a commencé jaay doole ki nga xam ne moom mooy Am Bongo te Am Bongo état bi bu koy jaay doole lan lay doyee pour jaay ko doole yow politicien boo xam ne seul politicien boo xam ne moom musul gagné bureau de vote am ak tour bi mu am yëpp musul gagné gox ba nga xam ne moom la dëkk Parcelles Assainies maanaam amul benn maanaam valeur naan laa ko mën a waxee amul valeur amul capacité ci politique bi nga xam ne moom lay def lenn daal laa xam ne moom lañ leen xamee mooy liñ fi nekkee woon ci réew mi rek maanaam yooyu ñu nekkee woon ci réew mi léegi nag ngeen dem ba jeexal état bii fi ñëw bu ñu gisee ci yéen loo xam ne jàpp nañ la leerul duñ leen woo ngeen leeral ko yéenay ñan yéen ba ngeen toog ci réew mi 12 ans di def lu leen neex ngeen jeexal saa yuñ leen woowee ngeen daw woo presse bi ñëw taxaw di ñu gëmloo ne ñu dañ leen di jaay doole lan mooy jaay doole waaye réew mi moom xanaa léegi yéen ku fi yoroon dara amoo droit nga ñëw rendre compte askan bi léegi ku ñu woo daal dañ ñoo jaay doole ku ñu woo rek dañ maa jaay doole yéen yéenay ñan yéen fan ngeen toj yéen ñii nii taxaw naan ñu dañ leen di jaay doole ak buñ leen di jaay doole ci lan lañ leen di jaay doole xam ngeen lan la da ngeen wuyu ji bu fekkee dañ leen a woo yow procureur waxul dara ministre de la justice waxul dara benn journal ngeen xëy dégg journal bi wax doo leen dem ngeen tontu journal bi lan moo tax ngeen ci laax président ay naan dañoo bëgg a jaay doo rek dañoo bëgg a parce que nangam état bi Sénégal dañ gis nañ ne dañuy jaay doole ay journalistes ak yéen bu dee jaay doole li ngeen fi jaay doole ci askanu Sénégal fii kenn dafa xam nu mu toll yéen ci jaay doole ngeen yore woon seenum réew ngeen jeexal tey
état bi bu ñu ñëwee càmbar dossier yi gis ci lu leeru duñ leen woo ngeen leeral yéen ña te yow sax am bongo yow procureur waxagu la dara ministre de la justice waxagu la dara yow nga génn di woo say boy xam nga ne boy yaa leen yónni parce que dégg nga li journal bi wax sa xel dalatul leer na ma ne fan yi say nelaw neexatul léegi nga ne xaaral ma gaaw profito manipuler opinion bi teel leen a gëmloo ne teel leen a alerte ne leen état bi ñoo ma bëgg a tegal ay ndëgg sarax pour lan yow doo dara yow tekki woo dara ci politique yow mosoo gagné bureau de vote yow mosoo gagné sa gox bi nga dëkk sa biir gàlle sa biir kër gi nga dëkk sax say électeur maanaam sa waa kër ya fa dëkk duñ la voter léegi nga bëgg a taxaw gëmloo ñu ne ñu dañ la bëgg a jaay doole pour lan du leen bàyyi seen yi ngeen di def yéen ay milliards ngeen yoroon nekk nga fi ministre lu nekk nga fi lu nekk tey nga jeexal yow président waxu la dara ministre waxu la dara yow ab journal nga dégg booy tontu kay nga tontu journal bi yow amoo courage taxaw nga tontu nga yónni say booy ñu def seen conférence de presse ne yaay yow la ñuy tontul pour teel a manipuler sénégalais yi ne leen am bongo lañ koy jaay doole lu tax génnoo nga tontu sa bopp te yow lii lu ci jar génn di tontu yow xam nga la ngeen def fi ndool nii loolu olof yi naan ku moom xar mi nga bàyyi buum bi yéen dañ ne wuub sàcce rek ngeen tëb daw ne du ma sàcc de lii ngeen def yow tey procureur bu leen di waaj a wóolu da ngeen a xam lu mu leen di doyee ah yow procureur bu fekkee da laa soxla yow am bongo di la wóolu xamoo lu mu lay doyee yow est-ce que doo teer rek dalal rek bu fekkee da laa soxla dalay woo mënoo ci dara yow procureur woogu la nga tëb bëgg a dal ci kaw nit ñi commencé sonal nit ñi yéen ni mu la ngeen toog ngeen may nit ñi jàmm te yéen askanu Sénégal yéen laay waxal li laay war a suur di tee leen ànd leen ak dal te bu leen yàkkam gis nga ñii fi nekk nii di wër ci plateau yeeg woote ay conférence de presse dañoo yàq réew mi ba mu yàqu yaxeet yàq nañ ko benn peere yàq goo xam ne président bi fi nekk nii ak premier ministre am buñ leen waxoon liñ fi fekk dëgg dañuy ni gàddu ay yet fekk Macky Sall Maroc mais xëy na bëgg jàmm moo tax ñu wax leen lenn li mais ba léegi waxaguñ leen lépp Macky Sall yàq réew mi da ko yàq benn peere yàq boo xam ne moo tax lu ma métti dëgg xamalal la wër gi ñuy wër ci plateau yi naan ñoom ñooñu waxoon ne bu ñu faloo surtout nag ñi ci dàq meew dàq cee sos dàq cee kàcc mooy ñiy wër naan ñoo ne woon ci ñaari weer ñu soppi réew mi ñaari weer yéen ngeen yàq réew mi depuis 60 ba léegi ngeen ne ñun Sonko moo ñu waxoon ne buñ ko falee ñaari weer mu defar réew mi ñaari weer ñun Sonko bu ñu waxoon loolu sax ñu ne ko kaay nag sëñ bi ñu ngi jéggal waaye loolu mënul nekk te rawatina nag Sonko dañoo waxul loolu en plus yéen ñii di wax ñëpp yéen voté loo leen Diomaye voté loo leen président Diomaye de yéen ba bu seeni pexe jugoon président Diomaye du nekk président premier ministre du nekk premier ministre seeni pexe jubul ñun ñi leen voté loon ñun mën nañoo xaar te dinañu xaar te yàkkamtewuñu léegi yàlla yéen ñi nga xam ne voté loon leen seen yoon nekku ci la moo tax ngeen bëgg a paraxee ñi te ngeen yàq réew mi sàcc suñu alal séddoo ko pasaree réew mi jël réew mi tayle ko nasaraan si ba pare bëgg a taxaw nañu dañoo war a defar réew mi ci 10 mois fukki weer yi fi jot a def nii ngeen xam ne li ngeen fi gas lépp ci suul ay pax lañ nekk bañ toogee ba léegi gouvernement bi ci suuli pax lañ nekk lañ fi fekk ci ay pax dafa bari dañu fay fekk ay yàqu-yàqu yoo xam kenn xamul nu mu toll moo tax toujours day ni dégg premier ministre mu naan askan bi ñoo war a bañ a yàkkamti ba mu noppi accompagner gouvernement bi ñu mën a defar réew mi gis nga bu ñu yàkkamtiwul ci kanam tuuti dinañ xam ñii lañ leen doon liggéey li ñuy liggéey nag ku yàkkamti nii moom non doo ko gis te xam nga la mooy conséquence askan bi ñu yàkkamti ñii xam nga la mooy conséquence bi mooy dinañ paraxi yàkkamti leen ba jàpp ne ñoom lañ ñu faloon nekk lañ ñu digoon nekkuñu ci alors que ñu ngi ci de mais dañ fay fekk ay yàqu-yàqu yu garaaw yoo xam ne ay kàmb la yoo xam ne dañ ko war a suul maasale ko ba pare parce que booy tabax sa R+10 wala R+5 da ngay fondement bu dëgër ngir loo ci teg mu mën ko attan mais gis nga bu ñu toppee sénégalais ci seen parax yi duñ fi def dara lu dul li fi Macky Sall doon def kese te ñun ñoo doyaloon ci loolu ba jële fi Macky Sall kon buñ fi indee ñi nañu bañ a yàkkamte te accompagner leen sinon buñ toppee yàqkat yi ak naafeq yi dañ ñuy manipuler naan ñu ñii ñooñu waxoon mën nañ te mënuñu loo ñu waxoon lii lan moo tax réew mi changé gul ñu parax ba jëlaat réew mi joxaat ko sàcc yi
ñu continuer waat di sàcc suñu alal suñuy doom di dee ci mbëkk mi di dee ci àll bi waa kaw ga di dee ndax lan suñu feebaree ay sareetu mbaam la ñuy yàpp seeni doom bu ñu waree accoucher di yàbbu ci ay sareet ñii duñu am ndox ci ay teen la ñu roote ñii bu ñu gisee courant dañoo génn seen dëkk ñëw ci réewu taaxe ngir gis ay làmp looloo fi continuer depuis 60 ba léegi looloo fi nekkoon te gis ngeen ñii liggéey bu rëy bi ñu tàmbali ministre nu mu tuddee directeur ASER bi gis ngeen liggéey bu rëy bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ci réewu taax yu sori yi maanaam fexe ba yóbbu courant fépp fi gën a sori ci Sénégal mu ngi ciy liggéey bu rëy rëy mooy dama fàtte xawma na dama fàtte tur bi voilà mooy ministre mooy directeur bu ASER bi dama fàtte tur bi mu ngi liggéey bu am solo bu ama am solo ci yóbbu courant bi fa mu gën a soree ci réew mi Cheikh Tidiane Dièye mu ngi liggéey bu rëy ci yóbbu ndox mi fépp fu mu gën a soree ci Sénégal te lii dafa bokk ci ay priorité wu réew mi ndaxte ñi fi nekkoon dañoo yaakaar ne woon Sénégal Dakar kase la yam te Sénégal du Dakar kase Sénégal 14 régions la te fépp foo xam ne doomu sénégalais mu ngi fa ci biir réew mi lekk naan ndox courant da ko faa war a fekk ñi nag lii lañ def seen ay priorité bu ñu paree ci lii dañuy jàll ci leneen lii projet la étape par étape la bu ñu leen bëggee paraxee naan leen ñooñu waxoon lii ak ñooñu waxoon laa ba ngeen yaakaar ne liñ leen di wax dëgg la ngeen delloowaat réew mi sàcc yi bu boobaa bu fi kenn taxaw yuuxu kon nag li ma leen di ñaan mooy ñu bañ a yàkkamti bañ a diglu ay manipulateur nañu bañ a yàkkamti bis bu ñu accompagner lii fii ak 2050 réew mi dina neex mais buñ paraxee ba 5 ans yi jeex ñu naan ñooñu waxoon lii ñooñu waxoon lee te yàq te liñ leen wax yëpp xajul ci 5 ans dama leen koy teel a wax li leen état bii di xajul ci 5 ans yi kon nag nañu bañ a yàkkamti te wàcc sax 2029 pour joxaat leen réew mi ndaxte réew mi li ko war a defar ci seeni loxo la nekk ku ci deful li ma wax nag ba sàggan ba delloo réew mi sàcc yi nañ leen dem jaayi tol ñi jaayi madd fu waay xam jaar fa wax naa leen li ma xam nag nañ ànd ak dal sinon bu ñu dee dalul baax na bu ñu dalul moom réew mi sàcc yee koy jëlaat te xam ngeen am réew moo xam ne ay sàcc ko yor mais foofu ku fay tekkee léegi nag def leen ndànk ñu accompagner ñi étape la par étape projet la lii mooy ñëw bu lii jàllee leneen ñëw lii nii ñëw après réew mi day neex mais boo leen jëlaatee réew mi naan ñi ñooñu waxoon lii ceeb bi wàññeekogul te ñu ngi def liñ mën a affaire yi ay système la moo tax ba léegi gisagoo leen wàññeeku bi mais ñu ngi xeex ak système boobu di xeex ak sàcc yooyu di xeex ak naafeq yi ak mboxumkat yi gis nga ñi système lañ fi fekk te système bi boo leen bëggee dégg-dëgg système bi mu ngi dund ba léegi deewagul bàyyi leen si xel kon nag accompagner leen seen gouvernement bi ngeen jàppale leen dina baax waaw li ma leen di wax nii nag bu leen ko wax kenn nëbbu leen ko téye leen ko ngeen jàpp ko seeni xel accompagner leen gouvernement bi bu leen ñi rëccee bu leen gouvernement bi rëccee Sonko ak Diomaye bi la ilaha illallah am na ñoo xam ne moom mën nañ seen bopp bu leen neexee bu réew mi xool Macky Sall sax bu dellu si waatoon seen dund de changé parce que ñoom seen Bamba maase na mais nag su ñuy wax dafa am ñu tax ñuy wax parce que dañu am avenir dañu am ay doom ëllëg dañuy am ay sët ëllëg dañu bëgg suñu doom yooyu bu ñu ñëwee fekk fi Sénégal bu baax mais bu doon suñu jëmmi kese yi ñun garaawul ñun Macky Sall sax bu ñëwaatoon ñun naay sax mën nañ lijjanti suñu bopp mais dañu am ay sët ëllëg dañu war a ñëw dañ fi war a fekk Sénégal bu baax waruñoo ñëwaat di daj liñ dajoon ñun ñoom dañu war a ñëw fekk fi Sénégal bu mel ni Qatar ñoom nga xam bu ñu tëddoon sax dañuy fayeeku bu ñu tëddoon di nelaw bu weer dee dañuy fayeeku Sénégal boobu lañ bëgg suñuy sët ak suñuy doom fekk ko fi kon bu ñu yàkkam falaa yem wasalaam. nguuru Diomaye jeeg Sonko ñun taxuñu leen fee toog du ñun la ñuy liggéeyal suñuy doom ak suñuy raq la ñuy liggéeyal ñun ñi ñu waroon liggéeyal mooy nguur yi weesu mooy président yi weesu donc ñun lu ñu mën a mos ci seen nguur gi lu mu ndaw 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 nañ ko jël rek te noppi te xam ne ñi ñu sacrifié mooy président yi weesu yi. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak ndëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents mais les Sénégalais vont souffrir parce que cette frange du peuple pàccu Sénégal boobu bi nga xam ne
xaalis bi ngeen di doon jëlee ci ñoom timis ak ñoom ñeneen ak ñeneen di ko jox ay 25 000 ak 20 000 pour ñu voter leen ñooy doon les premières victimes de lii réew tappale du ko defar réew jub ak liggéey moo koy defar. Je vous remercie. Et à partir de ce moment, je le dis et je le réitère, tous ceux qui ont une responsabilité par rapport à cette situation fâcheuse et qui ont trahi ce pays devront en rendre compte devant vous certainement, les députés de l'Assemblée nationale. Je voudrais que certains comprennent qu'une certaine forme de politique est révolue dans ce pays. La politique désormais, c'est de parler en connaissance de cause, de parler de ce qu'on connaît, de donner des faits et des chiffres précis. Ici, sur cette tribune de l'Assemblée nationale, il y a 5 ans de cela, lors d'une déclaration de politique générale, si ma mémoire est bonne, ou alors lors du passage du ministre des Finances, j'avais faits et chiffres à l'appui démontré la situation catastrophique dans laquelle on était en train de plonger le pays. Et j'avais terminé par annoncer que les Sénégalais allaient souffrir. L'histoire ne m'a-t-elle pas donné raison? Ici, sur cette tribune de l'Assemblée nationale. C'est vous dire que ce qui s'est passé le 24 mars n'était pas la fin d'une histoire. Ce n'en est que le début. Et tout homme politique qui ne pourra pas suivre ce rythme est voué aux gémonies et doit mettre un trait sur sa carrière politique. Le pays va changer et il va changer au forceps. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci siirul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéwén ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fag dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.